Cheikh bi laaj bi mi ngi joge France. Ki neena mom dafa worondok won ak wa France ak wa Arab Saoudi. Waye neena biñu dem ba ci Corée gi mu yegg ni Senegal wéri feñ na fi mu wori and ak wa Senegal. Am ku ni ko nak il faut que da ngay fay ben fan ndax da nga wouté wa dëkk bi nga nek mi France. Mune ndax masala bi nonu la. Alhamdulillah ko ki nga xamne dafa worando ak seen wa dëkk ci kaw ne wër wi da fay ni motax mu wor jamba wër wa tollu ci jeex xabar dikkal ko bu wor bu joge fi birab ne wër wi ka feñ na ñu kay su boba day dopp kañ lay fay moy su fekke ne dafa mata la gut manam wor na dal ñaar fukki fan ak juroom ñett ngon jot mu yegg ne wër wa kat feñ na ci Senegal su boba de dana dopp waye nak su doge dana fay gis waye wor na ñaar fukki fan ak juroom ñent ngon jot mu degg ne wër wa feñ na mu dopp fofa day kenn señu ko faylo wallahu ta'ala a'lam.